kokan lañu le Serigne Diaby, kokan lañu le Borom Sidiada bi, grand marabout de la Casamance, doté d'une dimension spirituelle très élevée même mal ko wax. Da fay set di listakar, un voyant hors pair. Sa fara ay defé defé moma ci doy, ay buntu yu teju mo ci gaaw. Da fay fajj kurab japp mbaku shaytané sonal. Gor gu new katan faiblesse sexuelle ou impuissance, yeen ni am defé defé ci sen bir isey, ngeen takaliko nga bëgg retrouver sa ex. Mo xam muy gor mba ci geen. Yeen ni jonganté ba ngay passé concours nga bëgg tukki mu dëgër lool mba ngay lijeenti ay keuyit kay ma wax la ci Serigne Diaby Borom Sidiada bi la lay yabal jël len numéro téléphone bi daal di joko ak mom wo len ko ci 77 357 65 65 mba ngeen wo ko ci 76 495 90 03 fu ngeen mënti nek ci biir réew mi ba biti réew bu ngeen jëflanté ak mom sen aajo daal di fañu ci lu wërté wo gaw len gaw muy gaw bu ko kenn waaj. Xaar mo dem sunu meeku ju solo yere olof ëpp na def xalé nga da ngay def fi xalé nga bayima man sa nday def fi jek mo sañ sé nga dé bëgg na li dé da ngay laaj sa jong nga ma lan la nak sama yaay ci ci mim réew mo jong nga ma kay ba paré ñëmé couleur waaw rose rose ban jé mo wara dëkk ci bi réew kenn yaw ah jéx na ak furéem tollu nga def ni sama yaay ci wa gis nga nga man assalamu alaykum ah man dé dama wara soxale sax né kuy la ci waaw goor wa sama jigen ni nga def gis nga oyfal correct sarabli yerbat na nga def yang ci jam ça va bien non def wa ngor yow doxé nga naaj di dana doxé naaj kay dama ki rek mané xaar ma ñew xol len wa gis nga li nga solo rafet na de sa tisi baxna sa ting baxna say or baxna man li la bok man bu damay bok bu ma lay féré kanté ngay santé kon contane nga contane na takal peta do nga takal sama jeur baat bi peta ndax gis nga senegal fi dañ lay koj da ngay bëgga talal ñu dam sayta nga bëgga daw ñu gassal lakam jogal ci sa bok ndax da ngay gën ñu naan ay way mer bi la muy sanse mer bi la muy solo fu muy xana nga gañu ma ñak jigeew la def nopp na def dina ko def def defar sa blaf chat mi non ñun de dañ doon wacc sax pour dem nga nafi bu mu ñewé ba tay yobumako pour mu dem sété ay badjan da xam nga rek sénégal mën nañ sikkel nday ji fekk na du lolu ñu xam na ñak ko jot lak lolu motax nak waye nak yalla la indi kër gaangi ni yow kër gi mom kenn du la wax ndax sa kër jigen sa kër la muy nonu frigo baangi ni lo fa soxla mi ngi fa mën nga fay yendu ba ngon jot dala do na déranger micro onde baangi neure so beugé tangal nga jël tangal kër gi daal ñu non denk nañ la ko ñu daw dem te ñu denké pa xamna buñ fa sax yag non y a pas de souci y a pas de souci maison bi sama maison la voilà mi ngi non am nak li li la la li jël rek nga lo yendo ci kër gi yow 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 nit nga ah yow da nga sañsé di ko wi ma tiel sa tiel tiel ma won la voilà problème bi moy bu ngeen sansé waro leena joxe dañ leena war di jox ah ñafal mi ngi non baye ah man xana duma sani ja man ma ngi liggey ma ngi sant yalla yok len pass yes amou ya ni ral nga def yok len pass wa ba mo
Je suis là. La vie est belle. Ah mes frères. D'accord. Ça va? Oui, ça va et toi? Cool hein? Tu vas bien? Nice. Ouais, cool. Je suis bien hein? Ou on a fait tes cafés à taille, genre à faire le nom ou quoi? Hein? Moi, qu'est-ce que tu as fait? Non, je passe le temps, boy. Fafa doit m'attendre pour me courir. Papa? Je ne sais pas si tu as fait ça. Fafa, fal la nekkon ci dekk yi man moma jaaxal. Non mais rencontre bu extraordinaire. Déjà boy bi clean na. Cool na. Boy bi rafetayam sax bu moko wax. Mo layam du moko wax. Mais niveau d'intelligence bu mu yor, man daf ma sax yeb. Waxtan ak man nice, tranquille, cool. Ah xam nga. Sa do do degan. Légui nak ya ko wax. Xam nga ne nga borom xel. Elle est intelligente. Ah, mashallah. Maintenant, si on a 20 cm, il y a un dilbe. Tu vois? Je te connais, je sais que tu es avec euphorie. Mais regarde, calm down. L'enfant est Nandela. C'est Dakar. C'est le judo, c'est le yaro, c'est le magas. Il faut que tu saches ce que tu dis, ce que tu dis, ce que tu dis, ce que tu dis, ce que tu dis. D'accord? Si je me fais gâcher encore une fois, s'il te plaît, parce que... Non, sérieusement. J'insiste là-dessus parce que je sais ce que tu dis. Parce que beaucoup de fois, il direct. Donc, il faut que je me dise que c'est ce que je sais. Après, je sais que tu es là, tu vas gérer. Mais boy, tu vas gérer. Attends, boy. Tu sais le problème, c'est une question de madame, gawa dan ou autre chose. C'est tout juste que, boy, je me dis que je ne suis pas carrément dans ma vie. Mais il y a quelque chose qui m'a dit. Moi, je fais la même chose. Je suis dans la situation, je sais juste mes regards. Je vais laisser me mener un peu la danse. Tu sais, histoire de... Je vais me dire tout. Mais man ay affaire de tank tiaxan tok ma djok ci mom pour dire vrai parce que suma ko defone suñu mako ndax yaw mi gayn kama suñu mala game lu mel non ndax djiwoma lu mel non aussi ah man kay fim nek ni mom ne ko viu pour dal de sanze nit musu ngaw ni ngay peñi ay bay dama bëgg mu gëna mok rek dama bëgg mu mok bo ne ru mbax ah Dara. Fan nga djel? Mamadou Kébé. Hey yalla. Li nak moy penalty bu am obstruction nak am rouge nga gennale mom way nak Paul bi noyna ndew nama abal yalla hero atel
Cheikh Omar Diop, Bourom Solution, Ganao Tukibu Yagbumu Amal, Gare Guinée, Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, Niger, Nigeria, Allemagne, France, Be Belgique, Nipsi Fiti Sénégal, Dem Saloum, Djeflantek, Bourom Kham Kham Yuneke Fiti Diwano Saloum, Kadior Akbawal, Bessin Giyep, Am Kham Kham Boum Mati Lol, Bourom Solution Dikna, Mboki, Yenya Am Ay Djafé Djafé, Mbang Bego Yokumba Ibeku, Deglulen Mabubar, Mahamal Len Gorgi di Cheikh Omar Diop, Bourom Solution, Likoyal Lamaiti Kham mu meun len ci dimbalé yomi bëgg sétlu bëgg xam sa ëlëk lima sumbu nax dina antom deet mba yoon bi ma jël nax yoon bi baxna mba soxna si wala gor gi ma bëgg seyel suñu rewane de ponam deet Cheikh Omar Diop borom solution lum la ci wax du deñ meun li ci xaar rax ci doli ñi nga xamne dañu amé jafé jafé hémorroïde mba gor gu neew katan mo ci man da nga di artiste wala nga yëngatu ci lo xamne da nga bëgg mu siiw ba diwanu wassa yexil bayré bi mu lay defal ben la andak muslay karange gu wor neena la jëm ji mo man ci télé gor gu gaawu yek bopam mba jigen judul yek bopam wala nga teew am dom taxaw lu yag di len gungé ci lepp lo xamné dafa jëm ci walum hémorroïde diabète tension rawatina nak ñi nga xamné rab dalena sona lol ku liggéey japp ak liggéey bu mën ti daan waxna la ko dina la ko waxat né la yow mi nga xamné da nga bëgg set gu wër li ci xaar yow mi yoro hépatique B city Cheikh Omar Diop dal borom solution gat dina fa lu upp ñaar fukki jangoro ibil len nak cabinet bu mak ci Dakaro North Foire di len defal ay nombo jaro ñi andak faru rap Cheikh Omar Diop borom solution mo ci man ñaanal la ci sey yeen jigen ñi nga xamne da ngeen beug nopp sen borom keri ngeen dem fu nek soti wul yek si len ci Cheikh Omar Diop borom solution jëmu ji yalla moko may ga di koy baxal lepp lum la setal nga xamne moy borom set gu leer gi waw dalay setal balay tuddal ay tox yeen ñi beug jokk ak mom bu len nexé man ngeen ko bayil message ci WhatsApp bi wax ko sen tour ak sen sante Dakaro nak wex bu jot mu am semaine bo xamne mom la leni jaklel ñi nga xamne ñoy baye ko bitim xew buñ ko mënul fekk dekkam tamit dina am ay bus spécial yo xamne da ngeen ko mëna fekk ci cabinet bobu nek ci Dakaro ci diwanu North Foire dalal len defal len ay sangat sangata la sa yaram ar la ba nga mëna am tan bu baax fele ci North Foire bo yeksi ba ci Ossan bi rek bo wote ñu dal di lay jël ci jëm ji tradi praticien bu mak la numéro téléphone am di 77 164 71 80 77 164 71 80 man ngeen ko fekk ba tay fi ci dekkam di Saloum Ndioben fi de li fi xey di wacc ci ay doomu adama ñi fi ñew di indalé sen jangoro bu ñuy ñew ak metit choono ak jaxlé kenn xamul numu toll waye ku ci ñibi mbek ak contentement wër gu yaram ak soxlo su safra rek nga yobalé mais c'est tout juste que bon manam dama am luma senti autre chose bo xamanteni mo nekul affaire de doxanante patati coup de foudre la boy d'accord ma jité le conseil hein yépp amu ci problème ouais amu ci ben problème xam no bëgg ah dal rek voilà ci dal li yotal dank ba am ko ci point mu lèr na ki sa yëf la non da doxal lolu ko séna ya dal fi mëni tégg lo nga ciap na yëkëti bon bu baax dagat ko so loxo ngay doli baye lañ na so xalu way ak yalla way tiaxam mais nak attends benen chose bu gëna sérieux en fait moy boy galé bi ni mako fekké ni da wu fekké ni quoi en fait damay am ñewontal parfois suma dugg ci ci galé bi te gisuma Aïcha toñanté ak mom xam nga dakanté ak mom ñaawal ko touti affaire de ñaarël patati patata autre chose boy hein yaangi dégg te actuellement ni boy c'est le moment sinon dina dem ba ci yag ñepp day am xam nga jigen bu ñepp baaxu yow timit sa côté nga ñepp donc lolu pour ñu éviter lolu non boy de grâce essaye de faire le premier pas nga dem gisante ak Aïcha essaye de parler avec elle xelef dina ñëlu ci parce que Aïcha déggante na ngum au téléphone man je sais que bugul kudul yow te yow timit quoi qu'on puisse dire xam nga yow timit mom rek nga bëgg donc où est le problème en fait ya ko wax comme tu l'as si bien dit xam yo xam té ndou ko may bayal Aïcha fam ñu yar ko imagine toi Aïcha mo elle n'est pas capable de gérer di bor enceinte lool moy dal lool mais dal wuur ko xamni tay na mënul di gérer lool su mo bayal di mo di bor ci gën ko lo du ko door ba am ray doom non wa lay nak lool yépp nak elle n'ose pas lool yépp xuma xam nga duma mëna def dama ko yar mo xamni yar na parce que ki mais imagine Aïcha dafa dox say bay non rek nañ ko yar xam na lim lay wax amna lo xamne ya ko mom duma lako bañal mais amna lo xamne mako mom sa yoon neeku ci man duma fi nek di la taggu nan damay wax ak Aïcha dama fay dem li sama devoir
ci côté Aïcha dama koy def ba mat seuk parce que si c'était le cas ci sama côté non ngay taxawé dima assister non it depends on you boy ouais mais anyway donc boy amul métier ambiance bi gal bi ni nga tok ni toute seule wéet xam nga Aïcha mi ngi don toujours sa wéet tégal le zombie ngeen waxtaan and guen def ay balap ala mo yoy boy même suma ko namé sama dignité man momu gënal la dem façon xol boy même bay D'une part, je suis mal placé pour dire que de telle sorte que moi, mais bon, man nak buma sañon suñu digënté ñun ñaar mi parce que mu jeex tak yaangi dé ndax dang ma xaar lo bama xaar mu jë sama yaakar yépp def ko ci tak gi nga may jëndé xalé bu ndaw bu tuuti pour la ñam nak yaakaroon na mi nit la wayé ndéké do nit ndew ndéké yow sa xel yépp xel fa ko sé la ndew yow xalé bu ndaw bi motax ngay rappé ka piti piti ni yo ki nek sama dekando sama dekando wala sa dekando bamu fekk la ci bir keur gi ak ni ngeen taxawé yeen ñaar dugal nga laaj pataro jigan luma yut ci pataro jigan bu nekkon sa dekando ni ngeen taxawé nonu ngeen taxawé ak ni ngeen jekk def nonu di da nga yaakar ne gisuma ndew da nga faté ne man gardien la bo nekké gardien man buma taxawé ci porte bi fi ni koy du mata kuma rom fi ma tok duma nuyo duma ko fé légi man sama sécurité nationale et internationale lan la ci buntu kër waye rombu nuyo xamna ni rombu nuyo la waye bu ñew ba sa santé ak yow da nga yaakar ne gisuma julli tak julli bu la jullit nuyo do ko fay bu jama santé ak yow do ko ton yow ndew lo ma fek may def da nga fek ma tey ci loxo da nga fek ma koy raay ah da nga fek ma ne dum ko ci ci kaw lolu fek nga ma fek mako waye da nga fek ma koy fon bous régler den dio ngor duma régler la wax man dafuma jinné jappuma ni ngeen taxawé ak bëd yi ngeen doon xolanté lolu bëggel la lolu bëggel amna seen digënté légui noko magom muy wax ak man ñuy joy man dama do ko duñu fo duñu rétan dio lolu nga ko ngor xam nga lan la fi nek ni dama som woy dama som barki fa bes dama som su suñu digënté ndax yow fi nek ni nak dang may nax dama bëgg nak nga bayyi wax gis nga nak dio ya sonal sa bop ya fe srs di nelaw nga ne ko pap mune beret nga dugal sa bir xol sango selmo diko sanse ya tek sa bop srs man te ko mana ben srs la manay wax da bare mom la lay wax ya ngi de ya fi beug indi ay ndu ndiaj ak yoy ndaw nekkal nit munuma nek nit ndax ni nga nekk ak man bes bu yalla sax tay la lay tek bu bes bi jige se nga ñew wax ma leneen ma ñewati nak deyo ci nak legi nak nga andi ko jigen xana boko yubbu won sax alba sax ñu naan man dew gis nañ goor mu and ak jigen sax kon sax dama koy deg rek diko wéd waye mani ko jek woy dew xolal nak fi nek ni nak bu ma sagal na nga def ma stress de te duma ko nam gis nga dew pour nga dalal sa xel ay li ngay wax ay bayima ak bayima dew li la dugal ci man gennewu la ci man ci do la li la dugal ci man genewu la ci man buma sagal nga jox ma fi bar ngor bayima wopa ngor bayima tamit ba nga ci lu bayima legi nak bayima ko la lawal budé ma japp bayina bayina waw man bayiwuma man ngor je wo bayiwul bayu ma bayiwul wo dem da bayiwu de yuhul ba mor bayi ngor bayima la yuhul ba gañu wa bu ñewati fi di ma legi nak budé gi nak no nek ci kër gi buma tudde bayina fuma la romé la ndew
saxol bi di njambaajo fuma la rom dina la tut ndax dañu sekh mbogel denga sama bas bayina man dama muñ lu nek ba ba gis na buma la gisee nga taxaw ak jigen sama xol bi day bi bayima way ngor bayima ngor bu roma bayina ngor ngeen yalla bayima yow yu waxul ba lek batiment bi dina yu waxu de bayima mané yu waxul ba lek batiment bi fatou xola xola buma sagalo de buma sagalo demal cour de la hé dégoné malax demal sapeur pompier eh demal dik moy dem ba gendarmerie mané la wowal ma accident ak diouf ak sa pour yow dik sama mbokk fa nek sama mbokk séré képp fa nek lo bax ma ñeer ko ñu ñeeral mako gis nga bu nu agé ba fo bu gendarme togué ma tok gato dina né gendarme tass len sama digënté ngor té bu boba diga ma bayi dé ma ñak sama dé accident diouf duko tass sar waxi nopi wadik waxi nopi ñew té dal nga né lo xamné né da ngay sey ak ma Kokan la ñu né Serigne Diaby, Kokan la ñu né borom Sidiada bi, grand marabout de la Casamance, doté d'une dimension spirituelle très élevée même malako wax, da fay sét di listakar, un voyant hors pair, sa fara ay jafé jafé moma ci doy, ay buntu yu teju mo ci gaaw, da fay fajj kurab japp, mbaku sheytane sonal, gorgu new katane, faiblesse sexuelle ou impuissance, yeen ñi am jafé jafé ci sen biir isey, ngeen takaliko nga bëgg retrouver sa ex, mo xam muy gor mba ci geen, yeen ñi jongante ba ngay passer concours nga bëgg tukki mu dëgër lool mba ngay lijeenti ay kayit kay ma wax la ci Serigne Diaby borom Sidiada bi la lay yabal jël leen numéro téléphone bi daal di jokko ak mom wo leen ko ci 77 357 65 65 mba ngeen wo ko ci 76 495 90 03 fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ba biti réew bu ngeen jëflante ak mom seen aajo daal di fañu ci lu wërté wo gaw leen gaw muy gaw bu ko kenn wacc